Bismillahirrahmanirrahim. Jërëjëfati borom Tuuba juga nañ di sant Yàlla ci ñan sant nañ juga nañ di sant ngir yaa fi gën te ngeen bëgg Yàlla ci ñan sant nañ borom Màggalu Tuuba sant ne war te ngeen fonk Mbàkke te ngeen sant nañ borom Màggalu Tuuba sant ne war borom mu neex ma te kàddoom nga neex te kaalaam nga jolloon ne moom laa di way borom kaala googe waral kaale yi dal kaale wooti na koy sant tey borom dalli garmat ya moo tax ba ñuy maraki su tey di sant ak di way borom fit wa ak ngor ga ak
dogoon ak borom nga ñu doon doomi muy ñu delloo di sant Yàlla yaa seexana amoo maas moo man teewoo ñëpp ñëwee ñu delloo di sant Yàlla yaa seexana amoo maas moo man teewoo ñëpp ñëwee borom col gu weex gee waral rafle wuñ dogoon moom dañuy rafle bay ngem bu tay ku dal sañ sa war ci mu atam jóg di dem na yëg lépp mooma xewal yaa ngi tey te moom fas la daa war te tey ñoo ngi nii oto TV yoonam la ñuy war di wéy di dem ak di ñëw ndaxte moo dem ba ñëw bu dul woon demam ga de duñ tal fa tey ñu delloo di sant Yàlla yaa seexana amoo maas moroomam tawoo ñëpp ñëwee ñu delloo di sant Yàlla yaa seexana amoo maas moroomam tawoo ñëpp ñëwee borom col gu weex gee fi waral rafle wuñ dogoon moom dañuy rafle bay ngeen mu tey borom dalli garbat ya moo tax ba ñuy maraji su tey jii di sant ak di way borom fit ba ak ngor ga ak jom ja tey borom jom ja jomal nañuy ak ñëway fitam waa waral tey ñu am fet bu rëy te mooy màggalam bi ndamam laa ngi tey borom ngee waral it ñu doon doomi gor dogoon ak gonam ga ñu doon daal may ku lay dendaleeg kenn moom daa xawul ku lay dendaleeg kenn def may gu rëy salaatan salaaman alal Mustafa ci barkeb Xadimi na sun lépp dox salaatan salaaman alal Mustafa ci barkeb Xadimi na sun lépp dox